dana raafal ba raafal ko ci yoonum nekkut waaw looloo ñu dal nag ci yow. salaamaaleykum patriote nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay xam nga Thierno Ndiaye la xuma waa ji sant Ndiaye defeyaa bi wax dëgg yàlla mere guñ ko mere tax na ñuy def njuumte gu rëy ndeke Balla Moussa Fafana mi victime la ci affaire bi yoonam nekku ci ndeke yoonam nekku ci lii nag xam nga boo gisee ñu koy def contrôle Balla Moussa Fafana déedéet defuñu dara waaye nag dañuy wër ku làqatu ci ginnaaw waa ji njuumte am ci Balla Moussa Fafana ndeke yoonam nekku ci man personnellement maa ngi koy jégalu man nag nit laa koo xam ne su ma toogee ci penc mi ne diw nangam ma gëstuwaat ko diw mu def loolu damay ñëw ne diw def ko di wax ni mbooleem ku def ci vidéo ci Balla Moussa Fafana de mën nga supprimer ko te nga toogaat ci penc mi nga jégalu ko yoonam nekku ci ndeke xamul waa ji daal moom wax dëgg yàlla xamuñu jinnee ko fi indi xamuñu nooxooro ñu ko indil xamuñu ngelaw la ñu ko indil waaye nag juguñ ci opération rëbb waa ji indi waa ji Njaay juguñ ci Balla Njaay ko xamatootu nu man juguñ ci opération rëbb waa ji dugal kii ci fexe ba ñoome ko kooku juguñ ci rëbb ko ku man di doon nag den ko fexe ba xam ko teg ko fii ne leen kii moo fexe ba Jomaay xam waa ji du nome waa ji waaye Balla Moussa Fafana moom victime la ci ñu ngi koy jégalu bu baax a baax bëgg yëf yi jag rek moo tax képp koo xam ne nee na sa loxo dàq na ci ngóor si mënoo bañ a doon victime waaye Balla Moussa Fafana moom yoonam nekku ci nekke yoonam xamul sax waa ji am naa ci information yu wér yoonam nekku ci vidéo bu njëkk ba nag fépp fu mu egg ni ngeen def ba mu jotti na ngeen ko defaat bii ba mu jotaat ci neen ko Ndiaye Touba mën a woon yow la Ndiaye Touba ñëwaat na nee na Balla Moussa Fafana yoonam nekku ci njumte day am ci ku ne nag dañoo jub ci Balla Moussa Fafana tey dañoo jum de waaw man Ndiaye Touba nag duma fettirlu juum tourné damaa juum nit ku dul juum amul de damaa juum ci Balla Moussa Fafana waaw ba tey nag ñu ngi ci opération yi te dégg naa booy nee na tànk gi xamuñu tànk dàquñu waa ji da ngeen yàq campagne yi de dàq leen waa ji ngir yàlla ñu focus ci li ci des waaw vidéo bi nag Balla Moussa Fafana ko moom yoonam nekku ci ndek daa weexu dunq rek ndeysaan moo tax weexu dunq baaxul daa weexu dunq rek waaye nag yoonam nekku ci xamul waa ji ndeke moo tax nit ku bon baaxul gis nga fi mu doon victime la ko fi def daal di fët mu def fi Balla Moussa Fafana victime te nekk yëg wutin moo tax kii daa wut a jige sax lu bokk Pastef waaye Balla Moussa Fafana daal yaa ngi ñi nga àndal maa ngi lay jégalu de man Ndiaye Touba xam na opération bu métti rek xam nga police sax buy ramas dana ramas ko ci yoonam nekkut dana raafal ba raafal ko ci yoonam nekkut waaw looloo ñu dal nag ci yow.